képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. jullit yi bokki réew mi bokk Afrique gannaaw bu mu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal di dénk suñu bopp ñu gën a fab sunu pas-pas sunuy wax ak sunuy jëf teg ko ci taqwallah ñun ñëpp saa bu yàlla di woo yàlla nañ ko fekk yàlla nañ fa fekk suñuy jëf dëppoo ak jëfi jullit dëgg-dëgg sunu borom nag mi ngi ñuy wax ci alxuraan ne dee leen fàttalante bisi yàlla yi yàlla moom bis yépp loolu ab joxañ la ci ne bis bu ci nekk ak la cay xew wala la ca xewoon mu dellu wax ne bis bu nekk nit aye na ca fégal na ca nit aye na ca bis boobee fégal ca keneen jël aye dellu wax ne moom sunu borom subhanahu wa taala nañ koy fàttaliku du ku ñuy fàtte naam waxin la ku ko fàttaliku mu fàttaliku la ku ko tudd mu fab saw tur ñu di ko tudd ba faw waaye ku ko santit mu dolli la rikk waaye nañ koy sant te bañ ne xiim ci xéewalam yu rëy yi ñuy defal wa dakkirhum bi ayaamillahi wa tilka al ayaamu nudaawiluha bayna annaas fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun di ndokkeel jullit yëpp ci bis bi nga xam ne moom la ñuy séentu yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm te ñu romb ko ak jàmm su mu nee bis bi nag dama ci jël misaal waxaale mboolem bis yi nga xam ne dañu koy wooteel suñu boroom nit tu jóge dëkk ak dëkk bu dee fii nga xam ne fi la ñu nekk tey bis biñ fi woote jaamu yàlla la ak bernde jaamu yàlla ci julli ci jàng alxuraan ci tudd yàlla ñaan ak saraxe ak jokku bokk ñaanoon nañ yàlla fekke ko ren daaw mu may na ko yàlla nañu mayaat di fekke ko déwén bu ñu nee ren nag am at jàll ñi nga xam ne dañ cee taamu at mu jot ñu joxe ca azaka nañ xam ne at mi dikk na te azaka benn la ci ponk yi suñu borom gàll jullit yi li fekk ñu ngi dund te man ko kon boo ku ko mën ne ko gaaw génn ci teeyu bakkanam jox ko ñam ko daan jox bu xamul ñañ ko war a jox mu dem jox ko aw nit ne leen joxal ne ko xam ne joxal leen ñu ko ña ko war a jot kon at saa bu jàllee wala saa fàttali ne asaka it at lay doon ci yenn alal te it ku joxe asaka ba noppi it mu bañ caa yam geesuwaat gannaawam xam ne am na ci ñoo xam ne mënoo leen limaale ci ñi war a jox asaka te ñoo ko gën a soxla fuuf ñiy jox asaka wala mën nañ ko soxlaa ne ñoom wala mu raw kon boo ku ci joxe asaka ba noppi nit ndax at mat na sëkk daaw ba ren mu geesuwaat mbokki jullitam yi nga xam ne kenn ku ci nekk ma nga soxla ku ko jàppale lool te mënu ko wax suñu boroom mi ngi kañ ñi nga xam ne waxtu bu julli jotee ñu ne fojjat dem julli ji ko waaye ñam ca teg mooy ñi nga xam ne seen alal sédd nañ ca xaqul lisaa'ili wal mahrum mooy koo xam ne mën naa ñëw wax la boppam ak koo xam ne mënut a ñëw di la wax boppam ndax bu sag rawati nag ci jamono ji ñu toll ñoo xam ne ñii moom ñii mën nañoo wax ñii mënuñoo wax ñenn ñi ñemewuñoo wax bu dee fii ñu nekk ci dëkk bii am na ci ñoo xam ne amatuñ sax lal buñ tëdd yàqu amatuñ fuñ denc ay téere yàqu amatuñ fuñ togge sax ndox ma nag am nañu sonn lool nañu leen gestu kenn ku nekk nag ak fa kàttanam toll bokk yi kenn ku ci nekk bu nekkee ci fitna dem fa ne ko massa sax boo ko joxul dara it wax nga ko te loolee nga ko wax mën na koo tax a gën a muñ rawati nag loo xam ne moom dañ koy joxoñ naa yàllaa ko indi yàlla indi lépp waaye am na ci loo xam ne rek càggante dong la
bokk yi dëkk bi taa xem mu wóor la ni at mu jot day taa loxoy nit dong la loxoy nit a koy def yoxoy nit yi ñoo ko war a defar xawma ne ko war a defar waaye ay yoxo dong lañ koy defare ndax am na ñu ëpp ay taw fuuf te lu taw ba bari bu tawee ba nag doo ko gisati ay yoxo dong ko defar kon bokk ñii ci nekk moom te luñu di nekk ñu di ko defar waaye nañ leen gaaw wàllu dafa daw yaram daaw fàttali woon nañ ko fi am na ci ñoo xam ne waxuñu fuñ togge waxuñu fuñ tëdd waaye fu ñuy màggale ren lañu jàmbat fuñ nar a màggale nga xam ne pas-pas ba lépp yàqu na waaye pas-pas ba ma ngi dund ba tey ndax màggal ga rek lay xalaat ak fu muy dalal aw ganam ñu mat a gestu xam nañ ne ñii ñëw te bis bi tax leen a ñëw am na si ñu tàmbalee ñëw di teel a ñëw di wàcc mu mel ne bis bi ñaara ko séq ñi ñuy fekk si ak ñi leen di fekk si bokk yi tudd naa léegi jaamu yàlla waaye tudd naa it bernde ñaar la des na berndeel yaram bi lu ñuy def ci gémmiñ muy dem ca biir koll ba moo xam ndox la wala lekk la toog loo ko fu féex foo xam ne bu fa duggee du bëgg a génn bokk yi bernde googu du yàgg dara ci nit ki mu fas yéene tàggoo bernde googu lu mu mën a mel du yàgg dara ndax jamono boo koy wan bernde yi war nga ko wanit foo xam ne fii bëgg a tàggoo moom man faa dugg tàggoo kon du yàgg ci moom waaye bernde gën a am solo mooy berndeel ruu yi berndeek ruu mooy loo xam ne fii ba déwén waa ji du ko fàtte delloo nit ñi ci yàlla jàngal leen pas-pas bi sëriñ bi doon dund jàngal leen topp sunna ni ko sëriñ bi doon dunde bi mu fi nekkee ak lam ca bind lépp jàngal leen ana nu ñuy jëflanteeg sa moroomam jaam jàngal leen ana nu ñuy jëflanteeg koo xam ne kii loxoom daa jot gannaawam nag mooy ab xiibam ku loxoom jot gannaaw mooy xiibam muy safaram ni ñu ko tekkee ci jamono naan koo xam ne loxoom jotut gannaaw tuddee ko borom alal wala ko am dara waaye ku ne xam na ne am na ci ponkal yoo xam ne yii seen loxo mënut a jot seen gannaaw ndax geer sax duñ ko mën ndax ponkale kon ku jot loxoom ci gannaaw mooy ab xiibam ñi ngi fi nag gàññi nu ñuy jëflanteeg ñoom loolu it war nañ koo jàngale nit ñi na ko sëriñ bi daan dunde ak ñam ko taseeloon jamono yaakaar mu sa tase fa moom ku ma sa ñëw loo soxla am na ci yooyu sax du àgg ca moom ka ngay jëkk a jot rek da koy faj ndax am na ku ko joxoon kaamilu alxuraan mu am ci mag ña ku mu bind bataaxal jox ko borom kaamil ba ne ko demal ca diw mu teral la kookee ba mu ko ne sëñ bi ma yónni ci yow leetar bii ba mu ko jàngee ba noppi daa yëkkati lu am solo loo xam ne mosu koo gis mosu koo am ne ko am ba noppi ci leetar bii ma sëriñ bi bind ña fa nekk bari xelam daj ma kooku xanaa xelam dana dal ci taraanga ji ko sëriñ bi digal ci moom noonu la doon jëflante daa wees na soqi ko sa yitte faju te doo ko gis sax ndax ña fa nekkoon ñëpp ñoo bokkoon pas-pasu ku ñëw ki sëñ bi rek boo tasee ak moom nga tase bu ko mënee faj da koy faj kon boog berndeg ruux googu yi ñii dalal aw gan ñépp nañ ca baal xel gan ñi bu baax xam ne kat fa nga leen di dalal mi ngi aju ci yow rek noo bëgg gan ñi dunde ko bis bi noonu lañ koy dunde ci kër googee nga leen dalal su fekkee daa saf-sap xeeñ xunn yàlla bu ñu fa jógee duñ ko fàtte mukk te dana la amal njariñ amal leen njariñ waaye su fekkee cakaay dong la ak confort kepp fa lay yem nee naa la léegi bala ñoo jóge ci kër ga bëgg a tàggu moom bu fekkee yenn nañ fa fanaan fa te wér bu ñu fa yenn fanaan fa te wér confort boobee dañuy bëgg a tàggu moom waaye ber nekk ruux mooy kër gu saf sàpp yàlla xeeñ xunn yàlla loolu yomb na xam na alxuraan dee jib salawaatu ala nabi di jib te ko ku ko jaar ci xasida yi da nga ca am salawaat yoo xam ne doo ko mës a dégg nañ fay joxe ay dog ku man def ku munut ne cell suñ ca nekkee nag ba mu yàgg
jox leen ñi ñu añ jox leen ñu lekk moom jër sa wax yow ñu tey ku leen ne woon dana ñëw sa ngoon rek jëru naa tàngalal ma taf wala bu ñëwee nag ma tajal ndox waaye lañ gën a soxla mooy sëriñ bi folu wutoon Moustapha Lo ci dëgg rek la ma si dox kon boobu dal yi dafa war a saf sap ak yàlla ak xeñtu mboorum sëriñ bi ci wàll woo bokk yi ndax bokk na ci ay teggin ci bis bu ne mel ci pàkk bu ne mel nit ñëw fi nekk fi fan yi mu fi nekk te nekkewu fi dara loo mën a tegtaloo ci ne lii pas-pas bu dëgër la bi yàlla jàngale ko ci lan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ba dem ci koo xam ne mandargaam yi gën a fés ci kaw suuf mooy fii moo fi julli woon ñu dafa jàkk wala jumaa nit ñëw ba àgg ca dëkk ba ne fa fan yam fay dem ba dem ab jë mu sa tegu ci kaw suuf yàlla ci yàlla musal waaye nag ya cay topp ca loolu du ay teggit ci pàkk bu ni mel ci bis bu ni mel ci woote bu ni mel waaye ndax dëkk boo xam ne taax ma fa gën a rëy gën faa kawe ak njëg buñ ko doon jaay kenn du ko mën a jënd jaayuñ ko sax jaayee su ko sax waaye ci xayma kuñ ne woon dañ la ko bëgg a jaay tëb pit daw ngay def ba fi mu toll nii moo fi gën a cher boobu luñ koy doyee dugg julli génnaat kon foofa dañ fa jaamulu yàlla foofa dañ fa dundulu pas-pas foofa dañ fa wanloo gannaaw nit ki pas-pas bu mënut na mu war a mel sakkantuma ñàkk a jaamu yàlla ci bis buñ fa woote ci jamono yañ koy woote ak waxtu wañ koy woote kon boog benn ñaar la benn ak yaram ak benn ak ruux nañ fab yitte gën koo def ci berndey ruux kër yi saf yàlla saf yonent bi saf njàngaleem sëriñ bi nee naa léegi ma waxaat ko bernde ay ñam ak ndox kiñ koy berndeel su fa yàggee tuuti te wér balaa génn kër ga bëgg a tàggoo kon amul njariñ day jeex lu gaaw a jeex waaye bernde ak ruux mooy loo xam ne bu ko nit ki xasee ba jàpp ginnaaw moo ko tax a jóg bu ko fàtt fi mu déwén yàlla nu yàlla dimbale wërsëgal nu ba faw ñuy dund ay teggin suñ digganteeg diine ji ak suñ digganteeg ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee te bañ a fital te bañ a seet nii laa ko gisi ak nii la ma neexe rek yàlla nañ ko fekke déwén tam ànd ko wér ak tal yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot